nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi ñëwaat ak yéen si xibaaru làmb ñuy baal ak ñëpp nag ci koor gi nga xamante ne macha allah dugg nañ ci ñuy ñaan rek ni ñu si duggee bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ci génnee alhamdulilah rabbil alamin ñëwaat ak yéen nag seen émission xibaaru làmb gars yi gis ngeen nag actuellement nii gis ngeen combat yi commencé na taxaw muy Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur gis ngeen ni Fallou Ndiaye taxawal na ko waaye Albourakh ñëw na si Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko mu nekk combat boo xamante ni combat revanche la nekk combat boo xamante ni combat de choc la ndaxte actuellement damay wax ni amateuru lamb yëpp ñu ngi koy xaar waaye gis ngeen aussi tamit muy diggante Eumeu Sène ak Franc xam ngeen ni actuellement ni nag promoteurs yi ñi ngi ci mais combat bi taxawagul mais daal ñi ngi naan sori nañ ci mu nekk ay combat yoo xamante ni gars yi damay wax ni rek lamb moo ciy gagné waaye ñu ñëw aussi nag démb gis ngeen sorte bi nga xamante ni am na ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2 gars yi seen démb àndoon seeg Fadam gis ngeen nag mu nekkoon nag jàkkaarloo boo xamante ñoom ñaar si Instagram bi nekk na jàkkaarloo tàngoon jër mais loolu lépp génnul ci cadre lamb ndaxte gars yi xam ngeen ni nag gars yi promoteurs yi wala sax amateur lamb yi amateur de lutte yi gis ngeen nii loolu mooy tax ñu ñëw stade loolee tax aussi tamit ci pay-per-view bi loolee tax gars yi topp li nga xamante ne moom mooy combat yi ba tax ni rek démb gis ngeen waxante bi tàngoon na si diggante ñoom ñaar Siteu nag actuellement mi ngi États-Unis Balla Gaye nag mi ngi dégg ngeen Aziz Ndiaye Balla Gaye mi ngi préparé bientôt dem foofu ca INSEP war fa def 3 mois mu nekk combat boo xamante ne nag gars yi gis nga Aziz Ndiaye sotti ñu si def en tout cas gars yi tey li leen andi tey si xibaaru lamb ñu njëkkee ko rek ci combat bi nga xamante ni Albourakh taxawal na ko muy diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko mu nekk revanche boo xamante ni gars yi bu ñu xoolee ñoom ñaar lu tax mu nar a nekk revanche bu nar a méttee métti fi mu leen fekk la ndaxte bu ñu xoolee tey gars yi Sa Thiès dafa jóge ci Eumeu Sène ñàkk Zarko nekk ci benn dynamique de victoire boo xamante ne actuellement nii gis ngeen mi ngi ci yoon dem mais combat piège lay bëre combat piège la ndaxte gars yi xam ngeen ni ci wàllu lamb bëre pur amul kuy takk ngemb Sénégal ku dàq bëri Sa Thiès gars yi loolu ñëpp kenn du ko werante ba tax na combat la boo xamante ni combat gars yi ngeen baal ma combat piège la nekk combat boo xamante ni actuellement nii bu ñu xoolee lu tax mu nekk combat de piège si Zarko gars yi xam ngeen ni Sa Thiès bu ñu xool dafa bëri ay combat de choc yoo xamante ni yi ko waroon yéegal pour mu dugg cercle VIP yi da koy ñàkk mu nekk combat boo xamante ni gars yi combat la boo xamante ni Sa Thiès dafa war a def le tout pour gagner ko ndaxte xam ngeen ni Sa Thiès bu ñàkkee combat bi rek mooy day yàqu lu bëri ci carrière am moo tax combat bi combat la boo xamante ni Sa Thiès liñ la ciy mën a conseil parce que bu ñu xoolee Zarko dafa jege trop parcelle mooy dafa jege waa jàmbaar moo tax combat la boo xamante ni damay wax ni Balla Gaye 2 lu mu la ci mën a jàppale doyul Sa Thiès yaa ngi bëri combat boo xamante ni du combat damay wax ni bu ñu jëlee ci làmb rek li làmb laaj du combat boo xamante ni rek état de physique rek nga war a andi wala technique rek nga war a andi combat la boo xamante ni da nga ci war a ànd ak say mbokk ndaxte bu ñu xoolee Zarko parcours bi mu def actuellement nii ñi mu daan ñëpp ay xale lañ yoo xamante ni xale yu am ginnaaw lañ xale lañ yoo xamante ni aussi tamit xale yu am doole lañ ci wàllu làmb moo tax Sa Thiès combat bi combat la boo xamante ni ndaxte su dee si wàllu bëre amul dara luñ lay métuloo si sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko mais combat la boo xamante ni il faut nga ànd seeg say mbokk parce que yaa ngi bëri mbër boo xamante ni Sa Thiès dafa commencé gis yoonu làmbam mooy Sa Thiès xam ngeen ni mbër bu am ginnaaw la mais mbër la boo xamante ni sportivement aussi tamit da ngay xam ni kii dafay entraîner ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Zarko yaa ngi bëri mbër boo xamante ni tey kenn bokk nga si mbër yooyu yi nga xamante ni ci làmb kenn du la wax entraîner ku la gis toujours yaa ngi si état de forme macha allah mais yaa ngi bëri mbër boo xamante ni li ñu naan gaynde gu blessé la tey bu ñu xoolee sa combat ak Sa Thiès bu njëkk ba xëy na li may wax ñu bëri xëy na mën nañ ko fàtte arbitre daf ni prime ngeen xeex rek vite fait nga wër ndomba Sa Thiès dafa bu ñu xoolee bi nga wëree ndomba Sa Thiès 2 pas la teg dafa teg pas tegaat pas rek tourné bi mu tourné rek si la surxal nga def 4 appuis bu ñu xoolee combat boobu kon combat bi combat la boo xamante ni yaa ngi bëri mbër boo xamante ni dafa vif léppam si vivacité lay nekk Sa Thiès ñëpp xam nañ ni combat am ñëpp si vivacité la Sa Thiès Zarko combat bi ngay bëri ak Sa Thiès lépp loo ci war a def dafa war a gaaw
te Zarko am na lu ñu gis sax yaa ngi koy bëre ndaxte yaa Sa Thiès ku si nekk da nga ci am avantage Sa Thiès soo bëggee daan ki nga xamante ne moom mooy lii dama la ko wax nga bàyyi ci xel bu baax a baax parce que man ni may suivre làmb xëy na ñeneen ñi mën nañ bañ a suivre noonu làmb ni may suivre ak li ma siy seetlu ñeneen ñi mën nañ ko bañ a seetlu boo xoolee Sa Thiès Zarko Boy Niang bi muy daan Sa Thiès daf ko aspiré Sa Thiès doo xoolee Sa Thiès dafa gëdd Boy Niang reculé mu gëddaat ko Boy Niang reculé mu gëddaat ko mu jàpp ne Boy Niang day reculé Boy Niang andi ko arrêt droit bu dal boo xamante ni moom mooy yàq combat Sa Thiès kon combat yaa ngi bëri combat boo xamante ni damay wax ne bu la neexee mën nga woo Sa Thiès si xeex mais Zarko xeex boobu mu nekk lu dëggu ci yow te Sa Thiès Zarko bu la gëddee bu mu la fa fekk bu la gëddee dafa reculé cadré ko xoolaat parce que moom laay wax toujours Sa Thiès Balla Gaye ak Ama Baldé loolu yàlla da leen ko may ci làmb bu fekkee ñi ngi seen forme buñ la gëddee nga taxaw buñ la fekkee dañ lay kaat te buñ la kaale buñ la yéegee bul sax sonn buñ leen boo leen defee bagaar soo matulee li nga siy jëlee du la neex moo tax Zarko bu la Sa Thiès gëddee may ko recul du ragal sa adversaire gëdd la nga reculer du ragal moo tax yaa ngi bëre combat boo xamante ne Sa Thiès ñëpp xam ne bu arbitre sifflé bu daggee jengi sa kaw la jëm bu la gëddee dafa recul wala nga def nga dem côté latéral bi noonu xam nga li lay gën a arrangé Sa Thiès si combat mooy fexeel sa ñaari loxo na jàpp Zarko balaa ngaa bëre Sa Thiès fexeel action booy mënti def fexeel ba sa ñaari loxo na jàpp parce que force boobu yàlla may na la ko mooy sa ñaari loxo bu jàppee pour nga manipuler sa adversaire day yomb mais boo ñëwee nga ne da ngay def bagarre ak Sa Thiès def combat rapide boo ko defee Sa Thiès na la daan ba romb la doo yëg ni daan na la parce que loolu mëninam la combat rapide Sa Thiès da ko mën mais yow looy def Zarko fexe ba sa ñaari loxo na jàpp comme ni nga naxee Gris Bordeaux fexe ba woo ko si xeex du sóob noonu fexe ba jàpp ko sa ñaari loxo jàpp fexeel ba jàpp sa ñaari loxo na jàpp Sa Thiès nga def li nga bëgg a def mais boo ñëwee nga da ngay def combat rapide dóor ngeen jaxasoo boobu boo ko defee Sa Thiès da lay daan parce que loolu fooru Sa Thiès la combat rapide da ko mën même bu si defee erreur da lay daan parce que erreur bu mu ci mën def mën na ko rectifier ci biir bëri moo tax loolu bàyyi ci xel bu baax a baax Sa Thiès kenn du la wax bàyyi sa mënin yaa Zarko li nga doon def bay daan def ko mooy état bi nga andi na contre Eumeu Sène fexeel nga gën ko entraîné waat mais si rapidité boobu ngay bëree sa diggante ak Zarko bu arbitre sifflé bul bàyyi Zarko xalaat damal ci kawam loolu daal lañ lay wax damal ci kaw nga def ak moom bëri bu rapide soo ko bëggee daan mais bul bàyyi nga nekk ne da ngay benn ak Zarko pour jàpp di dajale ak affaire boo ko xaar bul xaar Zarko di jàpp sa ñaari ngemb waaw gars yi bu ñu jógee foofu nag ñëw si Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 Diop 2 yaa ngi bëri mbër boo xamante ne ñëpp xam na ni bu dee wàllu bagaar Tapha Mbeur moo dàq bagaar moo dàq xeex kon Diop 2 combat bi li la ci arrangé mooy fexeel nga jàppante ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur ngeen bapat lu leen nit di wax looy mën a préparé dëgg la gis nañ sa xeex sa bagaar nag sa diggante Mor Kang Kang gis nañ ni bagaar mi ngi avancé mais combat bi ngay bëri Tapha Mbeur soxlawul nga ñëw di andi xeex soo xoolee sa combat bi passé yow Diop 2 yaa Mor Kang Kang li ko yàq mooy da nga waroon ñëw bëri nga ñëw fekk si Mor Kang Kang ci kaa ñu rayante loolu moo yàq sa combat bi nag da ngay ñëw même bu fekkee woo nga Tapha Mbeur ci xeex ñëwal pour bëri mën nga bëri ñëwal pour bëri lamb waxuñu ko dóor ku daan lañuy xool même boo leen xeexee ñëwal pour bëri soo bëggee daan Tapha Mbeur mais bu ko fekk ci xeex Tapha Mbeur comme combat bi ku si nekk da nga si am avantage Tapha Mbeur boo bëggee daan Diop 2 woo ko ci xeex bu sax gita ngaas bu sax ngay woo Diop 2 bu sax comme ni nga defoon Liss Ndiago da nga koy woo si gita ngaas bu sax boo xamante ni da nga koy jaxase soo bëggee daan Diop 2 mais Diop 2 combat bi la si di wax mooy bu ñëw ne da ngay koor a koor ak Tapha Mbeur ñëwal nga ñëw woo ko si xeex Tapha Mbeur jàpp ne xeex boobu na ngay dëggal sa bopp nga ñëw bëri daan dem son wala Tapha Mbeur soo bëggee daan aussi Tapha Mbeur soo bëggee daan ki nga xam te moom mooy Diop 2 mooy da nga koy woo ci xeex bu sax waaw combat bu la si nit digal mooy jànge si xeex bu sax fexe ko tuuti ay coups yu métti yoo xam te ne soo ko bëggee daan parce que xal la boo xam te ne tey bu ñu xoolee Diop 2 dafa commencé màgg si doole boo bëggee ñëw rek da ngay ñëw rek da ngay bëre ak moom da nga si jëlal la métti parce que Diop 2 cuunawul ci bëre loolu bàyyi ci xel mbërëntaan la moo tax Tapha Mbeur loolu la combat bi loo mën a jàng ko xeex nga ñëw andi xeex bu sax dax mais Diop 2 li lay arrangé mooy ñëw woo ko ci xeex buusaloo ko jéem ko jàpp bëre ak moom gars yi bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw nag ci combat bi nga xamante ni moom mooy Siteu ak Balla Gaye 2 Siteu li ma waxoon Liss Ndiago avant moo bëre ak Lac Rose laa lay wax Siteu
démb dégg na la yàgg Balla Gaye li ngeen wax yëpp Siteu li nga wax nii bu ko bëree soo bëggee daan Balla Gaye 2 man maa la ko wax Siteu soo bëggee daan Balla Gaye 2 bu dëggal sa bopp bëree la Balla Gaye 2 lang comme ni nga bëree Lac de Guiers 2 bu Balla Gaye miimee bu mu la fa fekk Siteu bu Balla Gaye miimee bu mu la fa mës a fekk fooram la te mbër da nga koy bàyyi ak fooram signature nag mën ngeen waxante ak affaire yooyu mais si digg géew bi bu Balla Gaye miimee pour ñëw sa kaw demal latéralement bëree ak moom lang di ko bougeloo di jam parce que sa diggante ak Modou Lo bu gars yi boo leen xoolee li gën a yàq combat wu Modou Lo mooy Siteu dafa commencé avancer tuuti ci xeex mooy Siteu da doon jam ay droite yooyu mu doon jam Modou Lo moo tax Modou Lo mu doon egg si moom te ñëpp xam ne Siteu gauche bee gën a bon mais da doon def ay arrêt droite yoo xamante ne mooy tax Modou Lo di egg parce que moom moo gën a gudd Modou Lo li nga xamante ne moom mooy relonge benn bis topp mooy Siteu lii bu fekkee yaa ngi may dégg bàyyi ci xel bu baax Siteu bàyyi di xeex di sëgg parfois dañuy gis ni boo leen dóoranteeku da ngay daw def nii dañuy gis sa combat boo leen dóoranteeku rek da ngay daw def nii Siteu bu la baalee gëddee ngeen di xeex bul mës a sëgg nga def nii sëgg boobu boo ko defee bu la dóoree uppercut soo may sa combat day yàqu te li ma lay wax bàyyi si xel bu baax Siteu li ma lay wax demal nga seetaanaat say combat souvent coups yi bu jaxasooyee dañuy gis da ngay sëgg def nii sëgg boobu ngay sëgg baaxul booy bëri mbër boo xam te ne day sëgg di la xool soo sëggee nii mën na la dugal uppercut moo tax Siteu loolu rectifier ko le plus rapidement possible yaa ngi États-Unis xeex lu mu métti bul sëgg sigil wala boog booy sëgg nay nekk ay mime yoo xamante ne da ngay bouger ngay sëgg di sigi di bouger ñu gis ni sa adversaire yaa ngi koy xool même yaa ngi Modou Lo def nga ko Modou Lo bi kuy jaxasoo gis na la nga sëgg nga def nii te loolu boo ko defee comme mi ngi lay xool bu la dóoree uppercut soo mee da ngay toog si suuf nga jëm moo tax loolu Siteu bàyyi ci xel bu baax a baax benn bis topp mooy Siteu bul bëreeg Balla Gaye de digg géew bëree ak moom lang ay dangay daw ak yooyu yëpp ay détails la bëree ak moom lang di ko bougeloo bu miimee bu mu la fa fekk ba pare arrêt droite boobu nga doon def Modou Lo di ko freiner liggéey ko bu baax a baax bu Balla Gaye miimee boo bougé day ko freiner soit sa arrêt gauche wala arrêt droite loolu bàyyi ci xel bu baax a baax Balla Gaye 2 li ñu lay mën a wax mooy ñu bëri ñi ngi naan dégg nañ parce que ñoom Lamine Gol ñëpp ñi ngi naan Balla Gaye dégg naa mu ne Balla Gaye mu ne boo bëree si te 5 minutes te daanoo ko moom day génn stade dem yoonam Balla Gaye 2 yaa ngi bëre li Aziz Ndiaye wax yaa ngi bëre combat piège parce que tax mu ne combat piège mbër boo xamante ne ñëpp dañ naan kii bu ko jàppee tey mu dee Siteu en général combat yooyu bu ñëwee bakkanam la siy teg bu ñu xoolee parcours am bëre mi mujjee yi ñi yëpp bu ñu nee adversaire bi ki tey mu rey Siteu boo xam day ñëw teg si bakkanam te mujj gi te def leen attention gars yi Siteu mbër la boo xamante ni condition physique endurance day bëri li muy entraîner endurance parce que endurance boobu mooy tax gis nga combat lu mu gën a yàgg seetlu leen dara Siteu combat lu muy gën a yàgg da ngeen di seetlu Siteu sonn loolu lu koy may nag mooy da ngay sentir ni Siteu mi ngi commencé màgg si entraînement mooy lan dafay commencé xam ni lamb sport la te buñ ne sport ne endurance moo tax Siteu léegi mbër bu endurant la mbër buy entraîner ci xolam parce que xam na ni sport loo bëgg a def te sa xol attanu ko du mën a nekk moo tax Balla Gaye bul ñëw tey si combat bi ne nga da ngay corriger Siteu ñëw ne ko tey dama lay daan par force loolu moo nax Modou Lo loolu moo nax Lac de Guiers jàppee ko kuy bëreeg sa morom mooy yow ñëwal nga léetoog moom mii me fexe jàpp ko yow ñëpp xam na ni sa combat sa fort yëpp mooy jàpp loo mën a nax Siteu ba même boo koy woo ci xeex muy kii fexeel nga jàpp ko na góos bi jàpp rek mais boo bëggee ñëw nga ne da ngay xeex ak moom li boo xoolee li la xañ sa combat ñaari combat Eumeu Sène yëpp mooy da ngay ñëw ne da ngay bëgg a corriger Eumeu Sène def reculam yooyu muy def noonu nax la daan la moo tax bul ñëw nga ni da ngay ñëw pour corriger ki nga xamante ne moom mooy Siteu boo ko defee rek boo def attention mën nga si am lu la naqari parce que dégg nga Aziz Ndiaye li mu wax démb effectivement combat piège ngay bëre mooy combat la boobu te ñëpp dañ ni yaay favori bien sûr yaay favori parce que ñi nga daan Siteu daanu leen effectivement yaay favori mais du tee respecter Siteu soo ko bëggee daan Balla Gaye 2 mooy jàppal ni mbër ngay bëre su ma ñëwee dinaa xeex ak yow mais lépp li ma bëgg rek mooy fexe jàpp la pour ne la nañ bëre mais boo ñëwee ne da nga koy corriger li daloon Lac Rose si Liss Ndiago mën na laa dal moo tax combat la boo xamante ni gars yi en tout cas ñi ngi koy xaar Siteu mi ngi États-Unis Balla Gaye mi ngi waajal dem fi nga xamante ne moom mooy INSEPS de toute façon seen signature contrat dinañ leen xoolaat xool ku ci nekk sa état de forme dinañ gën a waxtaanaat ci combat bi parce que combat bu am enjeu la combat la boo xamante ni gars yi Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar damay wax ni aussi tamit amateur u lamb yëpp ñu ngi koy xaar ba tax na gars yi li leen leen andiloon tey seen émission Secret Lamb may jaajëfal Omar bi nekkoon ci cadrage bi di jaajëfal képp koo xamante ni rek
amateuru lamb nga may wax ngeen abonné di partager dig daje demee incha allah.